asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen waa Sénégal mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen nuyu sunu kàddu gi fekk ci ñëpp ci jàmm ak xewal di leen indi ay leeral ci jëfi suñu borom ju mag ji ju tedd ju rëy ji nga xam ne moom la ñu jagleel bisub dibéer ñaar fukk fan ak ñeent ci mois de mars 2024 fii ci Sénégal jëf jooju nag jëf ju rëy ji la ko jiite moo di jàmm ak salaam li nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa nee na gisuma fii lu ko gën ak fañ jëm ca ku ko amul loo am danga ko jaay wuti jàmm kon kado bi ëpp solo bi gën a neex moom lañ suñu boroom indil muy jëfi muy jàmm ci Sénégal tumuranke woon ci lool askan wi jaaxle ci lool ca fu nekk jaar nañ fa mun ñu ko am ndax fitna yi fi mu tàmbalee nekk ci mars 2021 fitna ji fi juddu woon tar lool metti lool dakkul ba ci 24 mars 2024 kon yàgg na tar na kon li ñu war a njëkk a def mooy alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin ñun waa Sénégal ñun ñëpp war a bokkoon santandoo yàlla góor jigéen mag ndaw kilifa diine kilifa aada ñëpp war a bokk ñu santandoo yàlla suñu borom subhanahu wa taala delloo ko njukkal mission bi nag sunu jëmm ji la ko joxoon ñu war ko doxal mu tënku ci ñaan ak sarax biñ ci jotee nag def nañ ko talaata juróom benni fan ci mois de février 2024 àllarba Macky Sall ak nguuram président Macky Sall def ak nguuram def conseil des ministres dàq élection yi alxames ajjuma fitna ji jóg nga xam ne mooy bale gi nga xam ne moo doon bale Macky Sall ajjuma joojee ci la ko àddina bépp woon ginnaaw askan wi woon ko ginnaaw justice bi nga xam ne nii moom la doon moo doon dëgër laayam woon ko ginnaaw lii ñaan armet woon ko ginnaaw kon Macky Sall amatul woon fenn fu mu mën a jafandu ci maa fi waxoon ni Macky Sall mii gisoo benn mbindeef boo xam ne nii ci course wala xalima wala fétis boo xam ne mës nga ko mën a dara déedéet gisoo ko benn jaamit musu koo ñaan ci lu jëm ci biir réew mi nga ñaan ko lu mu ŋànk mu may la ci déedéet du ci Karim Wade du ci ñoom Ousmane Sonko du ci kenn ku mu bëgg a toroxal amul kenn ku ca mën a jàpp mbaa nga ñaan ko ba may la xanaa France kepp tubaab yi waaye nag daa am na ma ko ci tegaloon dama ne ko woon xalima ak kurus ak fétis gisuma lu mën ci yow dara
waaye nag na nga xam ne man Cheikh Thiam di yàlla xamal na ma li lay folli waaye nag tooñoo ma duma la tooñ loolu de maa ko waxoon yàgg na bu ngeen demee ci sama vidéo yi da ngeen ko ci fekk waaye ba ma jotee ndigal suñu borom nag ci la ak folleekom daal di teew ñu daal di may woon jeexaw Macky Sall indil ma Ousmane Sonko Diomaye ndax Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko moo tax ma ne bu ñu demee ci carte Ousmane Sonko dana jël réew mi dana jiite réew mi ndax moo joxoñ Sonko moo joxoñ Diomaye kon joxoñ Diomaye joxoñ boo mais Ousmane Sonko joxoñoon moom la nit moom la yàlla dooleel ba teg fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye loolu lépp li ko sabab ma indil leen baatin ba ma nga tàmbalee ca 1990 ba Serigne Saliou waxam ju rëy ja waxam ju tedd ju sell ja ju yéema ja moo ne woon joxam leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ña loolu 1990 ba mu koy wax booba Diomaye Diakhar Faye mi ngi primaire Sonko mi bu nu ekkul primaire xam naa seconde du ko weesu kon defar Serigne Saliou boobee tey jii moo meññ di Sonko ak Diomaye ndax ca ndaw yi sëñ Saliou yooyu lañ bokk kon bi ngeen gisee sax Serigne Cheikh Saliou am na mu jàppe Sonko mbir la ndax 1993 dafa am taalibe yoo xam ni yu waxoon na Serigne Saliou seen njàqare ci réew mi ak yàqu-yàqu yi ci réew mi mun leen sàllaw moos dana defaru de sàllaw moos dana defaru waaye Pastef doo nga koy defar Pastef doo nga koy defar Pastef doo nga koy defar Pastef boobu nag pas-pas la ngëm-ngëm ñu dem ba 2013 gars yi formé parti bi di ko liggéey ba 2014 ñu am récépissé muy Pastef kon waxi Serigne Saliou ja garab ga feeñ na jebbi na ndax ma ngi ko jiwoon ci 1990 93 mu jebbi daal di fés muy Pastef boobu nag di dox di law ànd ak baatin boo xam ne ni kenn musu cee teg bët ndax lépp nag waxi góor yàlla ak jëfi góor yàlla moo ci fekk si ndimbalul son borom ku ne xam na ni Ousmane Sonko fi mu jaar loxo bi yàlla rekk a ca nekk ku ne xam na ni Ousmane Sonko liñ ko teg doomi ji Aadama attanu ko xanaa loxo bi yàlla rekk ko taw kon mbir yi dañ koy delloo yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy borom kun fayu kon mooy borom lépp Macky Sall nag mission def na ko ni nga xam ni noonu la ko yàlla bëggee ndaxte Sénégal dem na ba nga xam ni doomu aadama lañu gën a fonk teg ci kaw yàlla
yàlla wi ñeeku di leen won boppam seet ki nga xam ni moo ñu gën a toroxal mu ñëw teg ko sunu kanam indil ñu fitna joo xam ni kenn mënu ci dara ndax waxoon naa leen ko ni leen amul benn kilifa boo xam ni mës ngaa ñaan Macky Sall ci lu mu jàpp nga bàyyiloo ko mu bàyyi amul ci Sénégal. sëñ Mountakha de bàyyiloo na opposition bi ci événement 2021 ñu may ko waaye nag Macky Sall li moom mayewul ndax bañ demee ba bàyyi dafa jëlaat yëf yi téye ko fas yéene faagaal askanu Sénégal ndax Cheikh Yérim wax ni Sénégal bu dee 100 la 90 yi bu ñu faatoo 10 dund kon moom loolu moo doon yéeneem waaye ndax dana ci mucc ndax ak njabootam dana ci mucc loolu la waroon a xool ñun de ñoo ngi dellu sant yàlla ñoo ngi delluwaat sant yàlla di dellu di sant yàlla kon nag askan Sénégal woo naa ñëpp ci ñu indi àddal askan Sénégal woo naa ñëpp ñu indi muñ woo naa askanu Sénégal ñëpp ñu ubbi seeni bët ca yeewu fas yéene booloo bañ lu bon bëgg lu baax ndax kat suñu borom moo woon 2022 buñ ca yeggee danaa tontul Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam tàqale dëgg ak fen bi 2022 bi ñeeku nag tegaat occidentaux yi teg leen fitna joo xam ne nii dootuñu ko tal ndax ku ne xam na ni 5e vague bi de préparé woon nañ ko ba war koo teg askan wi ci coronavirus waaye sunu borom indil leen guerre bu dëggantaan bu wér boo xam ni bokkul ak guerre coronavirus ba talatuñu ko tàqale dëgg ak fen ndax guerre coronavirus moom ay fen la woon ak i tàppale waaye guerre dëgg bi ba mu ñëwee talatuñu ko moom mooy Ukraine ak Russie loolu mooy guerre bu mag bi kon moom Poutine dafa bokk ci ñi nga xam ne nii dañoo taxaw di tontul Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam na ko yàlla waxe woon ndax Poutine noonu lislaam dong la jàmmaar lool ca mel na moom dong moo fi taxaw wax kàddu dëgg moom fas yéene jàmmalu ak naafiq yi kon nag yàlla na ko yàlla dooleel ca yàlla na ko yàlla muccal ak ku askanam di jaay Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag Ousmane Sonko Diomaye ay missionnaire ngeen waaye nag ci dëgg rek nag saa bu ngeen wàcc ci dëgg seen gàllaaj toj da ngeen ko sóoraale bu baax a baax a baax dëgg mooy seen gàllaaj waaye saa bu ngeen wàcc ci dëgg seen gàllaaj toj loolu nag man Cheikh Thiam jaamu yàlla xaritu borom maa leen jox message boobu lancé alerte bi am na lu ma waxoon nag président Macky Sall nee naa ko diiru bi nga toogee ba sunu jonni tey muy 2012 ba 2024 sa wax bi tax askan wi am jàmm soo ko def waaye keroog bañ ma ko defloo ba ma ko defee day moom dem na jàmm delsi kon nag jàmm ji ñaam nañ ko sauvé te bañ a topp yàqkat yi bañ a diglu yàqkat yi ndax jàmm lu ko gën amul de kon sunu jàmm ji nga xam ne moom lañ am fi ñu toll nii Sénégal
àdduna bépp ñeeyi ñu ko nañ ko préserver toppatoo ko fonk ko aar ko ba dara bañ ñoo tàggat ak moom waaye naafeq yi di wax ak a yàq bu leen kenn diglu ci yàlla bu leen yàlla dooleel yàlla na yàlla gàccil leen